Information. bisaab de tuuti rek am na lekk am na tuuti rek tuuti moom am na ko waaye seer na moom ñun ñii nag dañuy jënd ji jaayat paan bi 6000 lañ koy jënd waaw di jaay pot 400 waaw. te man bisaab bi ñi koy dee ñoo ci xam mën a xam dara waaye man ni koy jaay fi mënuma koo xam ndax man pot 600 laay jaay bisaab 350 loolu la ñuy jaay. pot bu mag bi moom la ñuy jaayee 400 waaw xaaj bi kii la 200 ñun ñoo déggoo li ma la wax de ma ne ñun ñii dañuy ñee ñoo ñëw ñu jaay si waaw ñu jënd waaw xanaa bu yokkoo ñiy jaay si ñoo yokk waaw ñun yokkuñu. ci dari bi danoon ñi ko day ñoo ko mën a xam waaye man nag fii la may fekk rek ma jën xaw ma nag bëri na xaw ma bëriwul 300 lay jël bëri bi 600. waaw man maa ngi tudd Mamadou Diop dëkk Diourbel waaw tàndarma pour l'instant moom xam naa bëri si dëkk bi xam naa bëri si marché bi bokk. waaw bari na trop waaw dafa wàcc bari na par rapport ak daaw tey la gën a bari ka daaw. waaw tàndarma moom sëñ bi yàlla dafa dogal moom ñun dañ ciy yëngu nii rek mais prix day varié daal parce que man toll naa jamono yoo xam bi carton bi jënd naa ko fi 11000 di ko jaayaat par détail waaw jënd naa ko fi 8500 di ko jaayaat ba actuellement fi mu toll nii 7500 lañ koy jaayaat waaw day yéeg ko wàcc daal parce que moom prix bi du prix fixe waaw jënd naa ko 11000 di ko jaayaat jënd naa ko 8500 di ko jaayaat actuellement ñoo ko jënd 7500 di ko jaayaat. non par rapport ak daaw ren la gën a yomb ko daaw pour l'instant parce que carton bi am na 9000 am na 8500 am na 8000. kilo yi maa ngi koy jaayee ça dépend rek am na 1500 1300 ba 1200 waaw am na 8000 am na 7000 am na 10 000. waaw cher parce que cher na sax laa mën a wax ndax borom kër moom sañoon moom lu ñu jënd lu rek day yomb waaw ñun ñi koy jaay suñu sañoon di ko jaay bu dee jëndee jaayee junni sax ñu koy jaayee ndax suñu sañoon di jaay lu yomb waaw ñun voyage yu ñu indi ko dañ koy dem di ko jënd di ko jaayaat waaw suñu sañoon nag sax indi téeméer sax ñu jaay la ci waaye nag dëkk bi moo dem bindoo noonu. kilo bi sans dépense ku nekk li nga jëndee rek ñu jëndee 9000 ñoo ngi jaayee 1300 ñu jëndee 8000 ñoo ngi jaayee 1200 ak 1100 ak 1100 francs. waaw suukar moom seer na trop parce que prix bi dafa élevé lu bari seer na trop li ñu si yokk sax dafa bari parce que sooy seet dafa doublé sax bari na trop. saako bi mu ngi jar ay 38000 egg na ba 38000 te daaw mu ngi doon jar ay 25000 ay 24000. ah suukar de moom jamono bi nga war ngaa xam ne cher na wala kilo suukar boo demee ba koy jënd téeméer ak ñeent ñëpp xam ne cher na waaw ndax borom kër gu ne sa yoon lu muy jënd du koy bu ci njabootam day yomb waaye fi mu toll nii dara yomb. kilo bi mu ngi jar ay 600 650. waaw actuellement nag moom man jëndaguma suukar waaye maa ngi laaj dina ma 29000 daal la ñu wax. Information.